astaghfirullah al-azim allazi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayhi tawbata abdin zalimin la yamliku li nafsi darran wala naf'an wala mawtan wala hayatan wala nusuran la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim hasbunallahu wa ni'mal wakilu ni'mal mawla wa ni'man nasir barkeb Serigne Sambay barkeb Baye Sambay sëñ bi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ci turu mbooloo daayira tarqiya illallah taxta raayati xadim rasul ñu ngi lay nuyu di la teg ci sa wàccuwaay muy fi nga xamante ne moom lañ teg sëñ Sam di ko xool bët yooyu ñi ñëpp moom lañ lay xoole yaakaar yi ñu am ci moom lañ transféré ci yow nuy sant yàlla nag bu baax a baax ndax daayira bi 95 la sosu woon ba léegi ñaata at la calculer leen ko ñuy dox nag am fu nu jëm waaye tamit suñu borom dimbilu nu ba am fu nu egsi maanaam sori woon nañ lool ci biir géej gi ci lëgg-lëgg bi góorgóor lañ ba tey nag ñoo ngi ci tàkk yi kon muy tournal bu bees mu war a am lu baree bari loo xamante ni kon war na cee beesaat mbooloo maa ngi nii ah man nag li jógewoon ci lëgg-lëgg bi ba fii maa amoon autorisation def loolu ba ñëw ba fii daaw junjoon naa ni all of Serigne Sam in one place fii rek lañ ko mën a amee maanaam lépp Serigne Sam ci benn bërëb ci daara Serigne Sam dong la mën a nekke suñu borom dimbali nu daara jaa ngi nii eggul waaye am nañ rez-de-chaussée ak terrasse ci lañ ko def maquette baa nga ne R+2 la kon nag léegi mu am beneen tournant boo xamante ne bii moom lañ war a jël pour yéeg ak beneen tournant boo xamante ne bii moom lañ war a doxee ndax màgg na daayira pantre la woon léegi mi ngi nii membres yi au bas mot mat nañ 330 et quelque donte nag ñëpp duñu teew bis bu nekk waaye loolu mooy ñoo xamante ni ñoo nekk ci suñu fichier électronique am na ñoo xamante ni ñu ngi fi am na ñoo xamante ni ñu ngi bitim réew ñoom nag ba ñu tàmbalee ba léegi ñaari programme rek lañ ma sàmm ñett du ñett programme bu njëkk bi mooy bis bi nga xamante ni moom lay defal Serigne Sam di bisub sant Serigne Sam wala bisub ñaan bu ñu jagleel Serigne Sam te ren nag ci 16e édition ci yaatal bi ñu ko defee nii mi ngi nii boo toppee tuuti ñu def journée Serigne Sambay daayira tarqiya illallah taxta raayati xadim rasul turandoo yi paana bi maanaam di xasidatu Nooru Daarayni xëy na bu doon yaatu na Ousmane dina wax lu ñu fi jàng ci Nooru Daarayni defe naa jàngoon nañ fi jëy suñ 313 loolu lañ déclaré woon waaw kon beneen programme bi nag moo doon daara ji waaw comme góorgóorlu nañ ba mu ñëw ba fii ñu sàkk woon tamit nag nga ñëwoon nga fi ñu sàkk woon tey nga dellu siwaat fi ba gis ci niveau bi nga xamante ni moom la toll ah yeneen ni ci des nag xëy na ay jubbanti lay doon wala daal damaa xamul nun koy nun ko mën a waxee waaye daal station bi daal noo ngi taxaw fii ci daara ji fas yéene nag lépp luñ doon def ci daayira bi ñu di ko defee fii muy assemblée générale muy réunion mensuelle lu mu mënti doon désormais fii lay doon bu soobee yàlla waaw luñ fi nasit fi lañ koy nas luñ fi ñootee fi lañ koy noté boo nu convoqué it gannaaw loolu gën a bari fii ngay ñëw convoqué nu loola naqari ci nun nga wax ko loola neex ci nun nga gërëm ko loo foo bëgg na jëmit nga joxoon ne jaar leen nii donte nag dañuy bëgg nun gannaaw nun nooy taalibe yi di dof yi nun nu ne di def rek bur loolu nga jubbanti waaye boo nekk ci suñu biir bu nu àndee daanu lijjanti day jafe deenu xool di nu déglu bu dul noonu nga wëlbati waaye boo nekk ci suñu biir gis nu du yomb du dëgg kon yooyu daal laa bëggoon a wax li ci des bu ñu wéetee def suñu assemblée générale ñu rendre le compte lu baax nga gërëm lu bon nga jubbanti maa ngi tubal ñëpp kàddu yi xam naa du neex a lijjanti waaye ñi ko mën a dégg danañ ko jàngat
asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.